أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu leen di siyaare di leen nuyu bu gën a sell ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou ci seen YouTube bi ñu tudde Ëttu Xam-Xam mu mel ni ñu ngi woon ci première partie bi ci téere bi ñuy tuddee Jawharun Nafis tey ñu dikk ci ñaareelu partie bi sëriñ bi wax ne haqiqatul xawli xabihin dëgg wax ju bon kullama mooy lépp loo xam ne daal tekkun day nekk minu ci moom sa ayaay di boromu kersaw fax la maa xamal dëgg wax ju bon daal mooy lépp loo xam ne képp ku am kersa rek bu ko déggee ñaawlu ko wala mu jomu ko wax wajawasu dagal nan tasreexu ak leeral hindal baliit ci koo xam ne am ak dégg-déggam daa suufe inkaan dem nekk na laa yu fiidu du jëriñu yëfamu ci digg taxwiilan ak taxwiil waaye nag dagal nan ci bu fekkee daa am nit koy leeral te dégg-déggam xaw suufe nga jaar ci digg ba bu fekkee boo ko taawilee du ko dégg nga jaar ci digg ba haqiqatul miraa yi dëgg werante xindaman ci nga xam ne dara xam nan juhudul xaq mooy weddi ak dëgg wala bañ dëgg baax dama gën a ba nga xamee ne xasaara feeñ na dëgg werante daal ci ñi nga xam ne xam nañu mooy weddi dëgg gannaaw ba mu feeñee wa daf uhu bi baatinin ak bëgg koo dàq ci ay neen wa baasin ak bëgg a force nit ki li ko ngir sib gi ngay sib xaf di jaay yi nga suufe aw tagg wala place indanaas ci nit ñi wa min ihaanatin bokk na ci doya dal aw intihaarin wala gëdd li muslim ab jullit aw sabbihi wala ngàññi ko bil aari moo xam danga ko dóor wala nga lor ko wa mislu si kem lu mel ni taxwiifu suufeel ko maanaam doyadal nit ki taxwiifa ak doyadal ci doyadal gu mën doon nag fii xëyri xaqi sariñ ci loo xam ne du àqi sariya du àqi lislaam mu ne laa taxiifa bu leen jëng lakin waaye nag fil xaddi ci yar nit ki wa tax siiri ak jubbanti ko mu jaawasun daganal nan ko hinda fuulal xëyri ca kuy tànneef ya kon fii daa mel daa wax ne doyadal ab jullit wala nga ŋàññ ko wala sax nga dóor ko wala suufeel ko ci loo xam ne du àqi sariya loolu bañ nañ ko waaye nag bu fekkee kuy yar la wala kuy jubbanti loolu dagan na mu ne waxee ko sax ni ki nii alyaminu giñ bi talaaxi ci fase muharramun lu na araamal la wala sa déet na bi tifaaxin ci dëppoo giñ mooy billaahi wallaahi wa taala yi araamal nañ ko ci fase mooy boo yoree soxna di ko wàcc waaye nag ñëpp dëppoo wuñ ci li xabari nax yi ngir xibaaru tere gi an yaminin ci giñ bi la xeq ci goreel ab jaam wa talaaxi ak fase sa soxna fi tabi niñ ci leeral woo ma nextaare képp koo xam ne aada woona mooy tàmm na bi xaa ci moom giñ ala tartibin ci toftale mooy di giñ rek fa innoon na tam yàkkun day nekk saa tax di biir war nañ koo yar kooku kun war a jubbanti la kun war a yar la ndax is ngir lay sa yaxale fu dit muy giñ bi ka talaaxi ni ki fose wala it ko ak goreel ab jaam aadatan képp koo xam ne da koo tàmmoo si ba fosaaxin du ab kàccoor ne képp koo xam ne tàmm na di toftale ay giñ ci bu dee fase soxnaam wala muy goreel ab jaam nee na kooku xamal ne ab kàccoor la waa xib suufu na nga wattu basaruhu xool lépp loo xam ne min araamin lu araam la laa yan surana bul xool maa la nga xam ne la muy daganut ay yan suruhu nga xool ko mu ne ka nasari ni ki mel ni xool bi nasratin ci xool boo xam ne li muslim ab jullit tux si da koy lor laali faasixin dit ab kàccoor nag aw mujrimin wala ab tooñkat bal fi ne waajibul lu war la alay ci moom fii ma la xam ne suraha yoonu def nan ko hijraanuhu ñu nga gàddaay ko wan ko ginnaaw
nasihaata ak laabire li yar jaaxa ngir mu dellu si wa mënuhu tere nan an nasara xool li nisaay ñeel soxna yi alajnabi yi rawatina jigéenub jàmbur waakan as naa ni ak lépp loo xam ne lu taar la min kulli suratin moo xam lu mel ni ab photo la wala nataal wala sax vidéo wala lu mën a doon rek nga gis jëmmi nit ki di ko xool yenn xool yi xalaati saa seen lépp loo xam ne nit ki mën na cee bànneexu ka amra di rijaal yi nit ki mbirum góor ñi fax sa watul hansi yi yii yëpp kon fii daa wax ne na nga wattu sa bët ci xool lépp loo xam ne daganul nga xool ko lu mel ni xool ab jullit xool boo xam ne daf koy lor déet ab kàccoor nag ab kàccoor wala ab sàcc moom boo gisee mu leer na ab sàcc la da nga ko war a xool ba waa ji xam ne yaa ngi koy bàyyi xel loolu may nañ ko ci lislaam waaye tere nañ tamit ngay xool jigéenu jàmbur rawat na lu mel ni photo jigéen wala vidéo nga di ko xoolaat rek rawat na gaa yi dem ba yegg ci di ko sum nga xëcc ko ba maa détaillé mu ne yooyu yëpp na nga ko wattandiku wa minhu bokk na ci yooyee nasratul xool ala ixtixaarin ci xeebeel kasaani ko noonu li tax wi fi ngir suufeel nit ki aw intixaarin wala nga gëdd ko wala gàcceel ko yooyu yëpp dañ koy bañ xool nit xoolum xeebeel wala xoolum suufeel wala nga gëdd nit ki wala ko gàcceel ci lu dul àq sariya loolu dañ koy bañ waaye dana garanté alxaayinu aji bëtu mooy koo xam ne lu mu xool mu yàqu lu mu tudd mu yàqu maanaam nga xam ne xat xalaka alag na ko mooy sànq na ko bi ay nii ci bëtam ba kama li nga xam ne xat xaka netti na ko arraxiisu kilifa ga mu ne wayus jannu dana ñu tëj almixiyaanu aji bëtu ji mooy koo xam ne bëtam lu mu xool mu yàqu wala gémmiñam lu mu tudd mu yàqu loolu day am ci nit ñi ay sus taxara waxtu wu mu feeñee bi duruñ ci lor fii man si lii ci këram lañ koy tëj ay wattul xibaar bi fii daa wax ne koo xam ne bëtam lu mu xool mu yàqu wala làmmiñam lu mu tudd mu yàqu bu demee ba siiw ba ñëpp xam ko ci moom dañ ko war a tëj ci këram du génnati te lépp lu mu xool ci bëtam wala mu dugg ko làmmiñ mu yàqu moom moo ko war a fay waxib su wattul aljawaarixa cër ya bat nun biir lisanul làmmiñ farjun pëy wa rijlan ak ñaari tànk wa aynan ak ñaari nopp yaddaa ñaari loxo saabiha juróom-ñaareel ba al usnaani mooy ñaari nopp man képp koo xam ne raxaa sàmm na ko laxaa ñeel ko anil maxasi ci ay mooy xaasa làq na xasdan ak jublu aj maha mboole seen is ngir kullu huduwun bépp cër bu ne ci nit saahil wattandikul minaa ci moom xat xaabala jublu na baabul buntu minaal ni daane ci sawara fii ma ca la nga xam ne xar sabat sax na wa kullu man képp koo xam ne xafi saxa wattu na cëram yooyee laaya doxul du dugg baaban buntu min bii baani ci buntam yooyee fii ma ca la nga xam ne yan xulu toxalef nañ ko ci borom xam-xam yi wa kullu huduwin bépp cër nag xataa seetam mooy na abada ba faw bihaa ci moom bihaa mooy nekk bunt ba nga xam ne tadduxula ca lay jaare baabaxa buntam ba xadan ëllëg yomal xiyaam ba jëm sawara nit ki juróom-ñaari cër yi ne ci moom cër bu ci ne daa jàkkarloo buntu sawara bu fekkee wattu na cër yëpp ba moyu ci benn yàlla kon mucc na ci sawara waaye bu fekkee war naa dem sawara cër bu mu ëppoon la mooy yàlla bu dugg sawara ci cër boobu lay jaar tabbi sawara wal hiyaasu billah yan ca la musal mu ne waan yuhibba del bëgg lil ilaahi ngir yàlla sit an xami ki borom xéwal sax sañ jëmm waaye ko da ngay bañ laxoo ñeel ko laa di xotamin déet ca mus àdduna nee na képp koy bëgg na nga ko bëgg ngir yàlla waaye bul bañ kenn ngir alali àdduna wa ax bibil mu'mini bëggal ki gëm lil imaani ngir gëm gi mu gëm yàlla wala tëb xidi ta nga bañ alkaafir yéefar bi lil kufraani ngir weddi gi mu weddi yàlla wala ataa doonte dikk na sax ileeka ci yow bil jinaaya ci ay may saaka foofe wasaa bi maalin doonte borom alal la si kifaaya na nga nekk ku doylu
na nga nekk ku doylu. mel ni mën nañoo taxaw foofu ci ñaareelu jataay bi mu mel ni sëriñ bi kon wax na ne boo bëgg na nga bëgg nit ki ngir yàlla waaye bu bañ nit ki mukk ngir alali àdduna. na nga bëgg jullit bi ngir gëm gim gëm lislaam waaye na nga bañ yéefar ngir wedd gi wedd yàlla. doonte yéefar bi dikk na ci yow di la jox ay may yu du jeex sax na nga ko bañ ngir bañ gim bañ lislaam waaye doonte jullit bi yoru dara sax na nga ko bëgg ngir gëm gim gëm yàlla doon ab jullit comme yow. ñu wax ne asiru maal abraari hiina asiru wasannan hidaanina kasiru yaara unsara li seetini wal hawa wa inni rabbi ajal asiru ila sil barri wal bada abidan wal lastu ila fujara awda asiru xalaaman bihi xajana minhu munsiran sada taqisu aysu asiru wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu